maa ngi lay fay nuyoo sëñ Mohamed Al Amin Ba te di la naan jërëjëf ci dalal gi ni nga ko waxee toog nañ ab diir boo xam ne si jotuñoo amal wëppa wi li ko waral mooy ay jafe-jafe yu ñu amoon ci wàllu xarala waaye bi ma ci waxtaanee ki ci lootaabe gi di asbaara gi ci lañ dëppoo ne dañ koy tàmbaliwaat ñuy njëkkee ci jéggalu ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp boobaak léegi ndax ay la yéwén bari na ñu ma fi badd ay bataaxal ak woo di ma laaj lan moo tax ñu taxawaloon wëppa wi tey dañuy baamuwaat wëppa wiñ defoon ñeel Abdulaay Li li ko waral mooy bañ defee wëppa woowu ca moom laata ñuy taxawal ñu bari dañ ma woo di ma xamal ne xalam si dafa yëkkatiku woon loolu ba tax mënuñu woon taataan samay kàddu looloo waral ma ci waxtaaneeg asbaara ñu daal di ne daal nañ ko baamuwaat Abdulaay Li génn àddina fanweeri fan ak benn weeru mai atum 2000 ak fukk ak ñett nekkoon nab mboorkatu Sénégal nekkoon tamit ab xeltukat bu aamu ci politique jot naa nekk ay yoon jëwriñ laata ak ginnaaw jonnu Sénégal nekkoon na tamit topp njiital IFAN ak bëkk néeg bu rëy bu làngu daje saa Afrique yi pàccu Sénégal bind na lu toll ci fukki téere ak juróom ñeel mboor ak politique ci ay yoon ñeel Sénégal ak booloog Afrique ma nga juddoo Ndar 26 fanu février atum 1900 ak fukk ak juróom-ñeent ginnaaw njàng mu diggu doomu ca Ndakaaru wéyal li na njàngam mu kawe France ca Montpellier Paris ak Bordeaux warteefam gu mag a ngi wundoon màggaayu yaxantu France fa Afrique gu ñuul ci ñeenteelu xaaj bu mujj bu fukk ak juróom-ñaareelu xarnu sos yi tëb Sénégal dalee atum 1900 ak juróom-ñaar fukk ak ñett ba atum 1900 ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn ak warteefu mottali bii di saabalu wéttal ci xaritoo bim bindoon ci saabalu tukki Afrique Sénégal ak dëkk yi leen wër diggante fukk ak ñeenti fanu février ak fukk ak ñeenti fanu novembre atum 1900 ak juróom-ñett fukk ak juróom ñoo ko taxa nekk docteur bi njëkk ci Sénégal ginnaaw tareem ca jàngu ne bu Bordeaux atum 1900 ak juróom fukk ak juróom xam-xamam màccoon na ci wàllu mboor mook Seex Anta Jóob ñoo njëkkee xalaatinu mboor bees duppee daaray Ndakaaru ginnaaw ndamal Senghor mees falaat jàmburu Sénégal ci palu jàmburu France yu atum 1900 ak juróom fukk ak juróom benn kuréelam gii di BDS daa ubbeeku ngir yaatal yeneeni kilifa yu mel ni Abdulaay Li loolu saxaat ko taxoon na soppi tur tudd BPS ginnaaw ay tas ak i seey yu tegloo UPS daal dina judd Senghor nekk bëkk néeg bu mag bi ci noonu lañ ko tabbee jëwriñu njuréef gi ci nguuru ñaar fukki fanu mai atum 1900 ak juróom fukk ak juróom-ñaar ga tukkee ci àttay dogal ci njiital Pierre Lamy ak Mamadou Dia waaye yàggul dara mu tekki ndombal tànkam ci weeru suwe atum 1900 ak juróom fukk ak juróom-ñett ndax mbetteel gam amoon ci ñàkk dëppoo ak pëccëxoo gi woon ci biir ndiisoog nguur ga naka noonu ñàkk yaxanal ak yolomal gam doon wéyee
ginnaaw bi mu amee farandoo yu ànd ak moom ci laaj jonnu réew ma ca saas ya ñu mën caa lim Amadou Matar Mbow ak ndem si yàlla Assane Seck, ci la génn UPS mi tànnoon des ak France bañ amalee laajtu baatu askan wi 27 fanu setumbar atum 1947. fekk na juróom-ñetti fan njëkk xew-xew woowu bokk na ci sosug langu pra Sénégal doon tekki langu ndajem Afrique bu Sénégal te mu nekkoon bëkk néeg bu mag bi. ginnaaw jonnu réew mi atum 1940 Abdulaay Li ci diir bu gàtt mu tàmbalee indi jànqee ci doxalinu Senghor mim faf duppee ab roy dàq ci jamonoy jongantey njiitu réew ak yu jàmbur yu atum 1943 ci lañ ko jàppee. at ma ca topp ci lañ ko daan ñaari atu nungu siin. ngir bëgg a delloo si wujju pra Sénégal yi feddi woon géewu UPS, Senghor dafa mujjee gàttal tëddam nungu siin atum 1945. bisu càccambalu réew mi mu yamoo ak ñeenti fanu awril ci at moomu ci lañ ko baal. ñi ñaar nag seen njege yoo moo ngi gën a leer at ginnaaw njéggalal li buso mii Senghor mujjoon na tabb jëwriñu pajum njéeméer ak biri askan. li léegi xewoon fukki fan ak juróom yu suwaay atum 1946 ci jamono joj far nañ ndombal tànku jëwriñ ju njëkk. jot naa mucc ci coppiteg njëwriñ yu juróom-ñeenti fanu mars ak yu juróom-benni fanu juin ak yu fukk ak ñetti fanu sulet atum 1946. bim génnee ci nguur gi ci atum 1946 dafa wéyali gëstoom gën leen a yaatal. ginnaaw bim nekkee woon ko siiw ci tàmbaleem ngir xam-xamam gu màccoon ci yaxantuk jaam, mu jóge ci laytoom gu njëkk gi tuddoon lijjantik Sénégal dafa bind yeneeni téere di ci amal ab xeltu bu daj kàpp ñeel sànja yi samp ci kanamu Sénégal ci jamono joj àddunaa ngi dox. gëstu woon na tamit ci naka la paruk càmmoñ waree am ci tolluwaay wu ni mel. weeru février atum 2019 njiiti xamtu yi delloon nañ ko njukkal lu rëy ca jàngu na Cheikh Anta Diop mu yamoo woon ak juróom-ñeent fukkeelu màggalu juddoom. buñ nee dañuy delloo njukkal Ablaay Li nag daanu delloo njukkal tamit ñeneen ñu àndoon ak moom di bañ. bokk na ca Maître Fadilou Diop di woon layookatam ca àtteem ba. bokk na ca Njaga Mbow moom duñ jóg ci di ko ñaanal mu gën fee yàgg te ànd ak wér. bokk na ca Amada Gundung Assane Seck ak Jaraaf Juuf mi nga xam ne def na lool mat naa xamle, ndax ci jamono ji Senghor dugalee ay kàngami pra Sénégal ci nguuram, Jaraaf Juuf mii ci la bokkoon. bis ñu amal ndaje jëwriñ yi mu sol yére wolof ñëw. Senghor ni ko doo dugg ndax fii kenn du fi sol yére wolof, dal di koy digal mu dellu këram summeeku sol yére tubaab. mu lànk yamu ca, dal di tekki ndombal tànkam bi nekkoon jëwriñu taaxal gi. lii day wane ni bañ ak taxawaay bu mat sëkk yàgg nañ ci mim réew.
fas nañ yéene bu ñu yàlla mayee talak fekkee ñoom ñëpp ñu delloo leen njukkal. kon sëñ Mouhamad Al Amin Bapulo ñoo ngi yëkkati suñu wópp ñeen Ablaay Li bu dibéer bi ñëwee ñu ànd ak geneen kàngam. jërëjëf.